waaw suñu Cheikh laaj ba am solo waaye waroon a yaatu la ay duruus la waroon a doon ci jàngkat yi li nga laaj nii du problème mu ñu jàngut ñi jàngale doon seen jafe-jafe toujours ñaan la nangam sangam ñëwut ci alxuraan nangam sangam ñëwut ci sunna dilaala mooy tegtal olamaay dañ ko sédd ñaari xaaj ab dilaalatu bil mantuq ak dilaala boo xam ne bil mafhum lay doon al mantuq wal mafhum ñii di wax al manzum wa xayrul manzum waaye dilaalatu bil mantuq mooy li ñuy wax dilaala mutaabaxa ak dilaala tadammun maanaam mooy loo xam ne baat bi nga tudd xottu làkk bi koy jëfandikoo ku ko xam xami baat bi lii la ci jublu lu ma mantuq boo xam ne mutaabaxa la bu fekkee la ñuy dégg ca baat ba ak la baat bay tekki ñooyam comme tey masalan tey bu ma ne laa man de am naa junni ci xaalis képp ku xam li junni tekki ci wolof du laam-laamee li nga bëgg a wax lan la am naa junni ci xaalis loolu mooy diraala mutaabaxa li nga dégg ci baat bi ak li ma wax ñooy am bu dee diraala mantuux boo xam ne xëyru mutaabaxa la ku may tadammun mooy comme tey masalan man de junni laa la wax ne am naa ko nga dugg ci kër gi di nga wax gisoo fi kër juróomi téeméer nga ne Murtala am na juróomi téeméer tudd ma baatu juróomi téeméer waaye la ma tudd faw nga dégg ci juróomi téeméer ndax ku am junni ku ne la chaque ci ne am nga juróomi téeméer waaw loolu mooy diraal boo xam ne mantuux la waaye tadammun la ndax Murtala yor na juróomi téeméer nga waaw nee na yor na juróomi téeméer de ndax tudd naa baatu juróom tudd ma ko waaye dama ne yor naa ab junni ku yor junnoom laa chaque ci ne ku am junni am nga juróomi téeméer man naam nga bañ a juróomi téeméer kënd ak ñi waaye ku am junni ku ne am nga juróomi téeméer loolu lañ jublu ci diraala tadamun yow ma mutaabaxa ak tadamun loolu jafe la maanaam lu néew la diraala benn xëyru mafhum bi wala diraala bi ci sax mooy laazim boobu seddu koy xaaj loolu lees na loolu wët loolu ñu tontu nii wax dëgg ndax ñu loog laazim xaqli wa xaariji laazim xaqli wa xaqli faqat xaariji faqat xaqli wa xaariji ma am yooyu ma yeneen la waaye li ma wax rek mooy du caagi ne luñ ne ndutu ci alxaan saraaxatan dutu fa ndax ni ma waxee ne dilaala day nekk mantuux xëyru mantuux wala manzum ak xëyru manzum dilaala bu njëkk mooy bi leer naññi nga xam ne damaa wax li ma wax nga dégg ko xam làkk bay jëfandikoo xam ko wala muy lu taxañu ca biiram comme tey dama ne am naa junni nga dem ne Murtada man dama ko mabal ñaar ngeen Murtada yaakaar am na ñaar téeméer te mooy tudd moo ñaar téeméer waaye junni ba ma wax nga xam ne ko am junni ku ne am nga ñaar téeméer yow mooy dilaal tadamun léegi dilaal bi nga xam ne xëyru manzum la te mooy xëyru mantuux mooy mafhum ko mooy dilaale iltisaam boobu nag yatt ñoo nekk ci ay ronam mën naa dilaale iqtida dilaale ishaara dilaale ima ak dilaale ci mafhum googu moo waxoon sànq yii daal ku ko xamut jëru muy dugg ci yenn détails yi ci ba xam ndax alxuraan wax na sàngam wala waxut sàngam da ngay dégg ay nit naan maa farratnaa fil kitaabi min shay taxal lu ne ñu ne la mi ngi ci biir alxuraan waaw laa sàkkatine lu ne mi ngi ci biir alxuraan waaye ci ban xeetu dilaala sareex la wala xayru sareex mantuux la ci misaal wala mafhum bu dee mantuux ndax mutaabaxa la wala tadamun wala ilaaxir lu mu doon loolu daal xam naa daal xamul ma ci yaat la sax nag waaye bu dee ci li nga laaj xeet dilaal ishaara ak ima ndax ku ne xam na ne bu la nit di naataleen mbir ngir nga jariñoo ko kon boo xam ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin même bu waxul na ngeen fa def naa ngeen ci topp yàlla it xam na ne guddi la gu barkeel goo xam ne dafa bëgg nga gën faa yitte wooy topp yàlla loolu alxuraan indi ko ba tàyyi alxuraan ñaare day tudd nit tagg ko boobaa lam ko tagge bëgg na nga jikkowoo ko léegi mu tudd nit ŋàññi ko boobaa lam ko ŋàññi bëgg na nga bañ koo jikkowoo moo tax alxuraan di waxee ne wax ci yaatal waaw moo tax lu bari alxuraan du tudd ay nit surtout ci jamono ñu saatam ñeent bi dajeel ci ay saxaaba tañ def lu baax benn saxaaba yi nga fekk alxuraan tudd turam mooy falammaa qadaa zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa te boobu leneen la waaye du dana junj rek waaye jëf jin jëf lay tudd kañ ko nga xam ne doo soxlaa xam jëmm ji waaye suñu boom kañ na jëf sàngam même ñu daje moom ci ay noon it men mu Abu Lahab la ci tudd ci alxuraan tabbat yadaa yadaa abii lahabin wa tabb bu dul boobu ay Abu Jahl ni ay ñeneen tuddul seen tur
waaye dénoncé na ba taay seen jëf yi ñu daan taxawee ci yonent bi ak li ñu ko daan def lépp tudd jëf ji rek dénoncé ko ngir boo ko déggee xam ne jëf ji kat duñ war a bàyyi la waaye soxla wut a xam jëmm ji loolu boo xëy da nga xam ne kon alxuraan lu jafe la mu def saraaxa ci yenn yi waaw kon bu ne inna anzalnahu fi laylatil qadr daan na laylatul qadr xayru min alfi shahrin nga xool xam sababu nuzul bi tax mu wax loolu ne xayru min alfi shahrin da nga ca dégg ne dañ ko soññi ci ñu jaamu ci yàlla donte boo doon gës fi alxuraan fan la alxuraan na ngeen julli sàngam wala na ngeen ñaan sàngam ci biir doo ko ci fekk waaye nag tekkale na ko ci junju mooy buñ la koy kañ loo comme lan la comme ni dégg ñaan léeg-léeg buñ ne yéen da ngay taqlid mazhab da nga naa man maliki daa wala shafi wala xanafi foo ko teg ngeen maa ngi ko teg ci fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun loo ko xool xottu lafz yi daan ku la wax toppal malik fii waxu la ko waaye dina loo xamul laajal ka xam bu fekkee xamoo léegi nag laaj ki xam te doo ko topp lan mooy njariñ la kon kay kun la laajal ko xam mooy topp ko ci lam la wax loolu lay teg loolu mooy diraa la boo xam ne ak gul waaye ab junju lay doon diraa la ishaar wala diraa la iman ak yu mel noonu kon bari na lu ñu alxuraan tudd ko fekk tudd na ko yaa xamul naka la ko tudd rek léegi nag it bu loolu lépp jàllee mooy alxuraan ne maa ataakumu rasuulu faxuduuhu loolu yonent bi indil tudd leen mu sax ci lu wér nag ci ne yéen saa sam sayyidatuna Aysa laaj na ko ne ko bu yàlla dogal ma tombe ak laylatul qadr lan laa fa di wax mu ne ko dee fa wax allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annaa ak it amalu nabi li yonent bi daan góorgóorloo ci taxar yi laylatul qadr daan ko dàkk ba tax mu baaxoo woon di i'tikaaf fukki fan mujj ci weeru koor mooy tekki ne alxuraan dëgg la daa tudd laylatul qadr kañ ko won ñu ne guddi gu barkeel goo xam ne mën nga cee amee loo mënta am ci junniy guddi genn guddi mën nga cee gañ loo mënta gañ ci junniy guddi kon profité ci loolu jubloo wax loolu jubloo mais comme promotion bi rek da ngay xëy gis sax ñu tey kat promotion bi kon ki la waxu la jëndal waaye dalaa lancé am mbir kañal la ko ne la tey de 100% moo am waaw ko kay wax dëgg yàlla waxu la jëndal waaye la bëgg mooy nga jënd moo tax ma def loo comme noonu kon man nga ne ci surutu xadr alxuraan waxu la jëf ci sàbbal ca nangam ci zahir si waxu la ko waaye nag wax na la ko ngir tudd gi mu tudd guddi gi kañal la ko ne moo gën junniy guddi kon di laa daal di lu ma tax xam ne ku ko xamul nag wax dëgg moom mi ngi noonu yow nga déglu rek wala taala alam bi sawaab